asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf. borom téere bi nee na baabun li ëpp buntu la boo xam ne day leeral fii salaati safari ci julli tukki day leeral ay atteem ak nekk gi mu nekk sunna ak wàññi gi lan moo koy sabab ak ban barab ngay wàññee ak sart yaag distance baag yu mel noonu lay jàngale. xam nga suñ borom subhaanahu wa taala bokk na ci xéewal yi ñu defal ndax ak oyofal la moo di nit ki bu tukkee am na sart yoo xam ne bu dajee su ko defee julli ñeenti rakka yi dañ koy wàññil ñaari rakka yu mujj yi nga xam ne ñaari rakka yu njëkkee rek lay julli daal di sëlmu te sax su boobaa loolu moo ëpp tuyaaba mu mataloon yow mi nga xam ne da ngaa tukki sa sarti wàññil ñu julli daje ci yow kooku tisbaar boo ko jullee ñeenti rakka nga julli ko yaar sàmmonteeg sunnay wàññi moo ëpp ci yow tuyaaba nee na waman saafara ku tukki masaafata arbaati burdin guddaayu ñeenti barit waaw burdu ay nattukaay la waxiyata moom guddaay bi samaniyatun wa arbauna ñeen fukk ak juróom ñett la miilan ci miil kooku day fa alayhi kon war na ko an yaqsura war na ko bi maana war na ko waruk sunna an yaqsura mu wàññi as-salaata julli ga fal yusalliyaha wala boog fa yusalliyaha ba mu leen di julli ñoom julli yooyee rakaatayni ñuy ñaari rakka illa al maghriba ndare timis moom falaa yaqsuruha du ko wàññi. borom téere bi rahimahullahu taala nee na lim njëkk a jàngale mooy kii tukki distance bi nu muy toll barab bi ngay jóge ak barab ba nga jëm nee na bu gàttee ba gàtt na mat ñeenti barit nga ne ko barit mooy lan mu ne barit mooy 48 mille nag mooy ëpp na mooy kilomètre ak genn wàll neeñu wala lu ko yées waaw mooy 48 mille moom moo ëpp kilomètre bu dee suñu réew mi bi ñuy faral di sukkandikoo ci Sëñ Mbàkke Buso nee ñu day wax ne mooy juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar ñu ne ko Sëñ Abdurahmaan Toxale rahimahullahu taala rahmatullahi alayhima wa radiya anhuma ñoom ñaari jàmbaar yooyu boo demee ci yeneen dëkk yi ci Mauritanie ak ñenn ñi am na ñu koy natt ci 85 am na sax ñu weesu loolu am na sax ci booy génne ci yeneen biir yi sax ñoom dañ naan tukki rek maanaam amul tolluwaay ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëngalul benn tolluwaay boo xam ne da koo taxdiid waaw mu daal tukki rek barab boo jógee yëm ci benn barab amul ab guddaay ak yéesaay ndekam ab tukki la rek jeex na waaye bu dee ci nun dañuy jàng ngir imam Malik kon ku tukki distance tolluwaay guddaay bu toll ne juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar kooku sunnaal nañ ci moom julli tey tukki ba nag mu nekk tukki boo xam ne day dem rek faji aajooj dëppaat waxuñu ku tukki dem toog tey tukki ba tamit na yées ñeenti fan loolu dana ko jàngale ci kanam sax waaw moom daal bu sart yee dajee sunnaal nañ ci moom julli ya nekkoon ñeent bu jullee ñaari rakk yu njëkkee rek daal di sëlmal nee na ban des timis moom ñett la kon bokku ci julli ñeent yi kon timis ak suba ñoom amuñ ak wàññi wala yaqsur du wàññi nag xatta yu jaawisa bate mu jéggee bu yuutal misri këri njénne la mooy dëkk ba wa tasira tey mujj xalfahu di nekk ca ginnaawam walaysa bayna yadayhi te déet muy nekk ci kanamam wala bi xidaa'ihi déet muy nekk ci lu tolloog moom minha ci këri dëkk ba mu jóge shay'un dara maanaam fi ngay tàmbalee wàññi la bëgg a jàngal dëkk bi nga dëkk boo ko génnee ba nga xam ne moom génn ko mu leer nga xam ne amul génn kër boo xam ne féetu na la kanam léegi ci li nga jëm amul teen booy roote bu ñu askani ci dëkk bi amul ay tool amul dara
moom daal moom génn nga dëkk bi amul dara lu nekk sa kanam te it amul dara lu tolloog yow mooy nekkul ne da ngaa ne ci biir dëkk bi yaa ngi koy waaj a génn waaye génn googu génn nga dëkk bi ba set wicc rek nee na kooku bu yàlla dogaloon julli jot nga ne génn dëkk ba set bu dee daa dugg ci oto buñ gaarewu oto bu julli day wàññi doonte ma ngay seen ab dëkkam nee naa waaw dëkk ba dee nga nële waaw waaye du tee rek ndekam génn dëkk bi rek wàññi ko moom foofu la tàmbalee summa laa yutti mu topp du matal nag xataa yarjaa ba te mu delloo ilayha jëmaat ca même barab booba aw yuqaaribaha wala mu koy jegeñ bi aqalla min al miili ci lu gën a néew miil foofu nga xam ne booy tukki boo génnee sa dëkk foofu ngay tàmbalee wàññee booy duggaat it foofu ngay tàmbalee matale kon boo jógee ci tukki ba di dugg si heure bu julli jotee da ngay wàññi heure bu julli da ngay wàññi boo dee ba agsi nag fi nga xam ne bi ngay génn sa dëkk foofu nga tàmbale woon a wàññi foofu lañ la jàngaloon foofu boo fa agsee nag da ngay tàmbalee matal waaw nit ki boo demoon ba nga xam ne nag kër yi ngay njëkk a jot wala tool yi ngay njëkk a jot ci sa dëkk bi nga dëkk dugg nga ci kooka bu oto bi gaare woon julli jot da ngay matal waaw da ngay matal li mu wax nag ne aw yuqaaribaha bi aqalla min al miili loolu jërta bàyyi xel moom daal moom li ñu sukkandikoo rek mooy fi nga wàññee woon fi nga tàmbale woon a wàññi booy ñibbi si foofu ngay tàmbale matal waaye loo ko jege te agsi woo ci nag kooku duñ ko compter mu ne wa in nawaa ndéem yéene na al musaafiru aju tukki ja iqaamata arbaati ayaamin sax ñeenti fan bi mawdiin ci ab barab aw ma wala loo xam ne yusalli dana julli fii ca barab ba 20 salaatan ñaar fukki julli atamma kon matal na as-salaata julli ga xatta yad'ana mbate mu laxase min makaanihi ca barabam ba daalika boobee fii nag day leeral kii tukki lam fa war a am bu fekkee ne dangaa jóge fii nga war a jëm ci benn barab nga war a jëm misaal Thiès wala Dakar wala Ziguinchor wala fu mën a doon nga xam ne moom distance bi moom mat naa wàññi dañuy sart tamit ne faawu bul fa am lu mat ñeenti fan saa yoo xamee ne xam nga ne fee ma jëm dinaa fa am ñeenti fan nga xam ko lu leer nañ ndax xam nga la nga fay wuti kon kooko su boobaa doo mën a tee wàññi bul wax ne damay wàññi ñetti fan doo ko matal déedéet yow doo wàññi dara xanaa julli yi lay dab ci yoon yi moom bu fekkee da ngaa taxaw ci yoonu di julli mën nga koo wàññi waaye boo xasee ba àgg Dakar ñun la loo wute Dakar nga ne damay defar sans passeport bi ñu ne waa passeport moom lu muy kii nga naa su ma ko déposé de gën gaa néew dana am semaine wala dana am juróomi fan kon kooka boo xasee ba ne cëpp Dakar rek doo mën a tey wàññi waaye julli yàlla dab nag bi nga jógee Touba jëm Dakar nga dem ba ci diggu yoonu ca péage ba dégg nga yàlla doog oto bi taxaw may la ngeen julli tisbaar kon da ngay wàññi ndax da ngaa ne ci yoon waaye boo xasee ba àgg doo mën a wàññi nag loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax mu ne bu fekkee ne kii tukki dafa yéene waaw dafa xam ne barab bee mu jëm bu àggee lu néew dana fa am ñeenti fan jëm kaw dégg nga wala boog loo xam ne dana fa mën a jullee ñaar fukki julli ndax ñeenti fan day laaj ay heure waaye loo xam ne danga fa mën a julli ñaar fukki julli kon kooku du wàññeeti kooku day matal am na nag takk-takk bu sew bu mata xam foofu ndax lii mu wax ni mooy koo xam ne moom xam na ne dana fa def nangami fan waaw bu fekkee nag yow da ngaa dem Dakar ñu la loo fi wuti nga ne damay lijjanti nangam ñu ne da nga fa yàgg nga wax dëgg yàlla mën naa faa yàgg man daal dara wóoruma ci nga ne yow xamoo ci dara ne daa am këyit wu may jëli rek ñu ne ñaata fan nga fay am nga ne loolu kat xawuma mën naa am wala daa am lu may lijjanti rek mën naa am léegi jot si dëppaat mën naa am fa benn fan jot fa dëkkaat moom daal yàlla xam kooko rek day wàññi moom waaw kooko day wàññi de gis nga waaw day lu mu yàgg nag fi ne mën naa wàññi ba am fukki fan sax waaw li ñu bañ daal mooy mu wóor ko ne lu gàtt dina fi yàgg waaye bu fekkee nag wóoru ko moom daal lay lijjanti li muy lijjanti mën na cee jot waxtu wu ne te xamu ci ab takk-takk day wàññi rek doon te weesu na ñetti fan fukki fan di dem loolu takk-takk la nee na waman xaraja ku génn walam yusalli zuhra te julliwul tisbaar wala asra ak takkusaan wa qad baqiya te des min an-nahaari ci bëccëg bi qadru 3 rakaatin lu toll ne yetti rakka sallaahuma mu julli leen ñoom ñaar mooy tisbaar takkusaan safariyatayni ñuy ko jug tukki waaw maanaam bu yàlla dogalee nga génn ci bëccëg bi
julliwoo tisbaar julliwoo takkusaan nga dem ba àgg ca dëkk ba nga jëm nga dem ba àgg xam nga boo leen julliwoon ci yoon yi moom amul werante da ngay wàññi waaye boo dem ba àgg ca dëkk ba nga jëm da nga gis ne li dox sa digganteeg jant bi sox boo ko xooloon ñetti rakka dong lay tollool ñetti rakka kon dañuy jàpp ne yow kat ñaari waxtu yépp daf laa fekk ci tukki kon ñoom da nga leen di wàññi waaw da nga leen di wàññi waaw ñaari waxtu yépp dañ laa fekk ci tukki kon jàppal ne da nga leen di wàññi waaw ñoom ñaar lu nekk nga ci tukki bi yor nga àtteb tukki te fekk seeni waxtu maanaam jeexagut ñoom ñooñu subaa kon da nga leen di wàññi fa in baqiya bu desee qadru ma lu toll na la nga xam ne yusalli fiihi dana ca jullee rakaatay ne yaari rakka aw rakaatan wala benn rakka salla kon day julli aw zuhra tisbaar xadariyatan mbir mu muy ko jóg teew wala asra mu julli takkusaan safariyatan mbir muy ko jóg tukki loolu moom kan nangu na ko bu fekkee nag dafa julliwul tisbaar julliwul takkusaan ba muy àgg li dox digganteeg jant ba soo buñ ko nattalee daal benn rakk lañ fay mën a julli wala ñaar kon day jàpp ne tisbaar moom julliwu ko ba waxtoom génn te booba atteb toog la yore maanaam booba yorugul atteb tukki subaa kon bu àggee fa mu jëm day julli tisbaar matal ko sëkk doonte àgg na fa mu jëm ci tukki la nekk waaye day jàpp ne tisbaar ba mu koy faat booba dafa yoroon atteb kuy toog day julli tisbaar matal ko daal di julli takkusaan nag moom daal koy wàññi takkusaan da koo fekk ci tukki moom takkusaan da koo fekk ci tukki walaw daxala bu ñibbisee mooy ndéem dugg na rek dugg gi mooy bu fekkee moo dafa dëpp dafa ñibbisi li xam sa rakkaati ñeel juróomi rakka naasiyan mbir mu mi aji fàtte lahuma ñeel leen ñoom ñaar ñen mooy tisbaar takkusaan waaw sallaahuma kon mu julli leen ñoom ñaar xadariyatayni mbir mu ñuy kojuk teew bu fekkee nag dafa ñibbisi ma nga Dakar moom di wàññi dëkk bi may tudd na naan Dakar yooyu misaal la rek waaye mën naa ne Kédougou wala fu mën a doon bu fekkee moo dafa ñibbisi nekkoon a Dakar di wàññi yàlla dogal muy ñibbisi bi muy ñibbisi julliwul tisbaar julliwul takkusaan bi mu ñëwee bay agsi dëkk bi nga xam ne moom fi la dëkk nga xam ne fi ne léegi daa war a matal yor na àtteeb matal mu xool li tee jant bi sox mu gis ne maanaam juróomi ràkka xaj na fi mën naa julli juróomi ràkka te jant bi du soxagun kon day jàpp ne tisbaar takkusaan yépp seen ñaari waxtu des na te fekk moom mi ngi yor àtteeb ku toog àtteeb ku tukkiwut kon da leen a julli ñoom ñaar même bu jullu ci saasa sax fekkee daal continuer dem ba àgg nga xam ne da leen a faatit du tee da leen di fay da leen di matal ndax bi muy yor àtteeb matal boo fekk ne seeni waxtu jeexagut takk yi ñuy jàngale yépp mooy ci waxtu wa rek la ñuy xool ndax fi mu toll nii bu jëlee ñeenti ràkka jox ko tisbaar day am benn ràkka boo xam ne da koy dugal ci takkusaan te waxoon nañ ne ak julli waxtu boo ci amee benn ràkka rek day yóbbaale lépp da koy matal kon bi ñibbisi na ba yor àtteeb wàññi ba yor àtteeb matal laa bëgg a wax fekk seen ñaari waxtu tisbaar takkusaan jeexagut kon subaa da leen di matal fa in kaana bu nekkee bi qadri arba'i raka'atin su toll na ñeenti rakka a fekk mi ngi ñibbisee julul tisbaar julli takkusaan bi mu ñëwee ba yor àtteeb matal léegi nga xam ne mi ngi ci am dëkkam li tee jant bi so gis na ne ñeenti rakka rek lay tollool fa aqalla topp lu ko gën a néew wala ñett wala ñaar wala benn ilaa rakaat ba ci ab rakka salla kon day julli az-zuhra tisbaar safariyatan mbir muy ko jóg wàññi wala asr mbir muy ko jóg tukki wala asra takkusaan mu julli ko xadariyatan loolu ba tey mu ngi noonu kon day jàpp ne ñeenti rakka moo tee jant bi so ñeenti rakka yooyi dégg nga da koy moomale takkusaan muy ñeenti rakka képp yem ci jàpp ne kon tisbaar da koo faat fekk booba ba mu koy faat mi ngi ci ab tukki moo tax su boobaa kon tisbaar da koy julli tukki takkusaan moom da koy julli matal ko ndax waxtoom des na te fekk moom ayor na àtteeb matal ay tisbaar ji moom day jàpp ne da koo faat te ba mu koy faat dafa yoroon àtteeb kuy wàññi kon lay jàpp kon salla az-zuhra safariyatan wala asra xadariyatan
in xadima bu ñibbisee ci laylin ci guddi waxad baxiya fekk des na lil fajari ñeel fajar rakaatun ab rakka fa aksaru topp lu ko ëpp wala mu yekkunte nekkutoon sallaa di julli almagriba wala isha timis ak gee sallaa mu julli almagriba timis salaasan kooku mu amul problème wala isha mu julli takkusaan xadariyatan mbir muy ko jug teew maanaam bu fekkee tey ñibbisi gi moom ci guddi la bu jógee Dakar di ñibbisi julliwul timis julliwul gee ñàkk julli yooyu julli ci seen njëlbéenu waxtu nag bu fekkee ne du ngànt ba muxtaar ma dem rek da nga ci am bàkkaar bi muy ñëw ba nga xam ne nag si na ci ab dëkkam fi mu war a matale wala boog dugg na fi mu war a tàmbalee matale mu gis ne dégg nga li dox digganteem ak fajar jot ñetti ràkka rek la déedéet li dox digganteem ak fajar jot benn ràkka la jëm kaw maanaam mat na ab ràkka topp lu ëpp ràkka am benn ràkka wala ñaar wala ñett wala yu mel noonu su boobaa kon ni muy def mooy timis moom amul problème ndax naka jekk ñett lañ koy julli waaye gee moom da koy matal ndax day xam ne kon ñibbisi na ba yor àtteeb matal te waxtu gee jeexagut nee nga des na lu bon benn ràkk booba waxtu mujj yi moo ko moom mooy gee kon day jàpp ne waxtu gee fekk na mu yor àtteeb matal kon day daal di matal timis moom naka jekk da koy wàññi kon bu fekkee dafa ñibbisi ci guddi gi julliwutoon timis julliwutoon gee bu fekkee ne ñëw na ba agsi yor àtteeb matal te waxtu gee wi maanaam li tee fajar jot manes na am doonte benn ràkk la rek jëkkaw ràkk ba da koy moomale gee kon da koy jullit matal wala xaraja bu fekkoon ne dafa génn nag gi waxtu ba xëy te fekk des na minal layli ci guddi gi rakaatun ab rakka faxtaru topp lu ko ëpp ak mu julli al maxriba timis summa salla topp mu julli al isha agee safar yata mbir muy ko ju tukki am tey moom dafa génn di tukki ñibbisiwul ci guddi gi de waaye guddi dafa jot ma dafa déparé timis dafa jot mu déparé Touba nga ne moom Touba la dëkk war dem Dakar nga ne ko julliwul timis gee dab ko ci yoonu julliwu ko bu demee ba àgg Ndakaaru mu gis na kat agsi na Ndakaaru itee fajar jot mën ab ràkk jëm kaw kooku su boobaa timis moom xam nga da koy julli gee da koy wàññi ndax lan ndax yor na mi ngi ci àtteeb wàññi mooy agsi na Ndakaaru bu bëri ci tukki bi yor àtteeb wàññi même bu la bon ci yoon bi sax agsi na fi mu toll nii àtteeb wàññi la nekk gee jeexagut kon gee da ko fekk ci wàññi kon suba ak gee da koy wàññi timis moom da koy julli nam ko war a jullee rek moo tax mu ne salla al maghriba mu julli timis jërul mu naan la ñett ràkk la koy julli timis ma naka yëg duñ ko matal waaw kon teqantal yooyu am na solo day nuru nag lu xaw a sew waaye ci dëgg-dëgg lu yomb la moo gépp julli gi moom li fekk waxtoom jeexagut li fekk waxtoom mën nga ci am benn ràkka rek ëpp situation ba nga nekk lay jël bu fekkee da ngaa nekk situation matal ñaari julli yépp mën nga leen a dab ko baa da ngay matal bu dee ci yow fi nga toll nii sa situation àtte wàññi la julli yoo jullee gu toon da ngay xool waxtu yi rek ndax jeex na wala jeexawul fekkee waxtu wu njëkk wi jeex na kon jàppale kon bu njëkk bi du yor àtteb sa situation bii nga taxaw waaye àtteb situation ba nga jóge lay doon rek loolu la nu jaari ci baabu ndi bunt la fi salaatil jumuati ci julli ajjuma saa yu dem dañ koy firee dox waaye mooy dem rek ilal jumaati jëm ci ajjuma ja idatun àtte mooy farata la wa daalika loolu nag kañ lay nekk farata inda juluusil imaami mooy fa toogook imaam al minbari ca kaw minbar ba wa axaza te tàmbali bu ko firee jàpp nag al muazzinuuna noddukat yi fil azaani ci nodd julli ajjuma suñ boroom subhaanahu wa taala moo ko faratal ci téere bi aw saar suuratul jumaa bi sallallahu alayhi wasallam jëfe ko saxaaba yi daanu ko jëfe waaw léegi dana ngay dégg ñoo xam ne jamono yàq na yàq bu toll ne da ngay dégg nit di ko weddi waaw naan isaa nuudiya li salaati min yawmil jumaati néewul salaatul jumaa ay waxi yàq yoo xam ne loo xam ne yorante bi ak ay junni saxaaba dañ koo saxoo woon di ko def ajjuma ju jot ñu taxawal ko
ñooñu nettali ko nga ne danga koy weddi ndax yow nee ngaa yow fekk ko ci alxuraan te yow déggoo sax alxuraan yàlla na yàlla dimbali nu muy loon ku nar a sànk rek moo leen topp kulli ajuma yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxuraan jàngale na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko borom téere bi moom lay leeral nag dem ci ajuma ja dem ak loo mën a dem bu dee da ngay dox da ngay dugg ak loo mën a dem rek kooku moom farata la ndax munoo julli ajuma te demoo ji tax te lépp lu la ca yóbbu rek lépp luy tax nga mën a taxawee farata ji moom it day sotti ko farata nee na nag dem ci ajuma ja niwul ne dañ naan waxtu nangam faaw maanaam niwuñ dañ naan dem gi dafa am ay tolluwaay naa teel a dem mën naa waaye nag lu mu yéex bu imaam xasee ba yéeg ci minbar bi rek lu yéex war ngaa daal dem nit ñi dañoo tollowul dafa am ñoo xam dañoo dëkk ci wetu bu teelee dem def na lu ñu sopp dana tuyaaba bu yéexee ba yéex kañ la dem nekk farata ji moom mooy bu imaam xasee ba ñëw moom kooku faaw war naa jug daal di ñëw ndox ñëw ci jàkka ji ñëw julli si moom bu ko diwut yéexe ko nga xam ne day am lu muy taal rek day daal di am bàkkaar waaye ki nga xam ne dafa sori moom day natt heure boo xam ne bu ñëwee dana mën a fekkee julli gi waaye dafa sori ni ba imaam ñëw nga doog a départ mos bala ngaa ñëw mën ngaa fekk ñu julli subaa ko ne yaa ko tey da ngay am bàkkaar nga sàmmoonteeg heure boo xam ne boo ñëwee da nga fekkee jumaa ji loolu rek la bëgg a wax nga dem ca waxtu woowa loola farata la waaye ni ko misaali nii misaal bi mooy ku jege waaw mu ne dem gi bi muy nekk farata mooy imaam bu xasee ba yéeg waaw boo teelee dem nag loolu day dugg ci buntum gëneel yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dafa jàngale ne xam-xam takk ko ne waxtu wa nga xam ne ci la ñuy nodd gu mujj bu desee waxtu bi séddale juróomi catégorie ci njëlbeenul waxtu bu desee njëlbeenul waxtu wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñooñu de am nañ tuyaaba ju toll ne ku sarax giléem ak bu ma sëkk nga sarax ko tuyaaba ju bari la ndax bul fàttali ab tàndarma wala dara lu ndaw boo ko saraxee rek yàlla xam tuyaaba yu ma giléem ña dem ci ñaareelu waxtu wa boo ko xaajee juróomi xaaj ñaareelu waxtu wa ñooñu saraxu nag ña dem ci ñetteel ba saraxu am kuuy mu am ay béjjën ñetteelu waxtu wa ñi xaaj ba si julli gi ba sëg sa nodd ga nee nañu dañu mel ne ko saraxee ginaar juróomeel ba nag mooy dañu mel ne ko saraxee nen waaye ñu xam ne ñëw fekk imaam moom ba tàmbalee xutba ne ñu suba malaaka yi doon bind tur yeeg yépp dañuy lem seeni kaaka lem seeni way ndare toog nag di déglu xutba bi waaw ko toog di déglu xutba bi mu ne wa sunnatu lay sunna al mutaxaddimatu wala ba ko sunnatu sunna sa al mutaxaddimatu njëdi aji jiitu moo gëja ji yonent ba doon def Seydina Abubakar doon ko def Seydina Omar doon ko doon def yàlla na yàlla gërëm leen nee na lañ daan def de an yasaadu mooy mu yéeg ñoom noddukat yi xiine isin ca waxtu woowu ala naabiri ci xalal manaari ci kaw sooroor ya fa yu azzinuuna tañuy noddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk bi na nodd moo amoon ci ajjuma Seydina Abubakar ak Seydina Omar yépp mais ba zawal jot ajjuma jot kat bi imaam day daal di ñëw noddkat bi nodd imaam xutba ñu daal di julli bu njëkk xutba bi da daan mujj maanaam dañ daan julli ba noppi doo ko xutba waaye ñu gis ne nit ñi joxuñu ko yitte dañuy julli ba noppi war a kii nit ñi tasaaroo ñee di njëkkante ay commerce dégg nga ba yàlla wàcce ci ay ca suuratul jumaa ndeysaan tarakuka qaa'ima mu tax léegi dañuy xutba ba noppi doog a julli kon fekk na fi yonante biñ koy soppi waaye nag li amoon ñaari nodd amutoon comme ni mu amee ci jamono ji genn nodd moo daa am te loolu nit ñi dañuy toog bu imaam duggusee noddkat bi ñëw jóg nodd wala noddkat yi jóg nodd boo dégg mën a alal manaari jàppal ne ci jamono jooja la ñu yéeg ci ko minbar bi nodd ndax bu dee rajo la ñuy nodde noddug ñaareel gi nag Seydina
Ousmane bi mu nekkee xalifa dëkk yi gën a bari ñu di ko avertir nga ne dañuy njëkk a noddu ngir nit ñi mën a waaj mën a jege si nodd nañ noddu bu njëkk a gaaw leen waaj waaye bu njekk-jekk rek dégg noddu noddu bala ngaa jógee sa dëkk ba nga dëkk ñëw di waaxu fekk imaam julli ba noppi loola tax xéewal la ci dana ko wax ci téere bi waaye mo day araam nag xiina isin ca boobee buñ noddee noddu gu ñaareel googu noddu gu mujj gi al bayu jaay wa kullu ma ak lépp loo xam ne yashxalu dana soxlaal julli ani sa'i walis dox ilayha jëm ca jumaa ja maanaam bu xasee ba noddu gu mujj rek ki xam ne ajjuma dafa laa war loo nekk di ca sonn man lépp loola tee julli ji rek araam na ci yow xam nga dafa siiw rek ñu naan jaay ak jënd am na ñoo xam ne dañoo fàttali ne jënd bokku ci te moo ne ci la bokk jaay ak jënd bu fekkee koo xam ne moo ajjuma waru ko ni ki jigéen juy jaay moroomu jigéenam kenn tere ko wala jigéen yu jaay ab musaafir wala yu mel noonu ñooñu nga xam ne dañoo am ngànt kon loolu ayut kon xasee ba noddoog ñaara gi ku jaay sax lislaam da koy firi lépp luñ ci fas rek lislaam da koy dindi azaanu gile nodd asaani mooy bu ñaaral gi ahdathahu sos ko banu umayyata mooy Seydina Usmaan la ci jullo noddoog ñaaral gi loolu leeral naa ko léegi Seydina Usmaan moo ko fi indi waaye yonent ba ak Abubakar ak Seydina Umar yàlla doo leen gërëm moom génn rek moo fi nekkoon wal jumaatu ajjuma na tajibu dana waree bil misri ci njéenn la mooy dëkk bu mag naati ak mbooloo wal xutbatu xutba ba fiihaa ci ajjuma ja waajibatun aji war la xabla salaat njëkk julli ajjuma ci dëkk bu mag lay war mel ne dëkk bu ndaw boo xam ne nit ña bëreeguñ nga ay ñaari néeg ñetti néeg ñooñu buñ julli ajjuma nañu julli tisbaar bu fekkee am na dëkk bu mag bu leen jege nag waaw dañuy dem foofa te soriwu leen dañuy dem foofa julli ci na nga xam ne seen diggante ak jumaa ja dégg nga benn kilomètre wala lu ko yées la da ko yées suba kon dañuy julli ci loolu seen dëkk amul ajjuma waaye dañoo war a laxas dem foofu di julli ci ndax jumaa ja dafa mel ni seen jumaa la rek ndax soriwu leen ci dëkk bu mag lay doon biisu ko def dajokaay boo xam ne bu léeg-léeg ñoo daje fa léeg-léeg ni ki ab marché luuma rek nga ne dañ fay daje boo liggéey ñu tasaaroo day def dëkk boo xam ne dafa sax dafa nekk ab dëkk carrément waaye foo faa dajaloo bu yàggee ñu tas ko ni ki ab nangam ba fa xewoon ñu dajaloo fa waaye ëllëg ñu tas ko mu dem loolu kenn du fa taxawal jumaa naka noonu ajjuma tamit faaw mbooloo lay doon nit ki mënu ko julli moom dong kenn mënu ko kenn noo déedéet kenn noo moo tax boo yore sa sijaara dem ba ci jumaa ja nga ñu fekk ju sëlmal bul julli ñaari rakka de waaw mënoo julli ajjuma yow dong mënoo julli ajjuma da ngay julli tisbaar rek naka noonu nga da ngaa fekk imaam mu siggi rukkoo ca rakk bu mujj ba moom it doonte ànd nga julli gi bu sëlmalee da ngay jóg indi ñeenti rakk waaw da ngay yéene julli tisbaar indi ñeenti rakk ñu bari dañ ciy yóbbu tey ajjuma bokk na ci ay sarta mooy xutba bu dee ci ngir rek dañ naan na nekk arab ak doonte nit ñi dégguñ arab neen mazahib bi ne ñu kay dañuy xool nit ñi lañ dégg ñu wax ñoom loola dagan na waaw man nag wax jooju moo gën a dal sama xel tey moo xel gën a nangu dama ci ngiru Maalik moom dañuy taral lool ci xutba bi ñu bañ ko def lu dul arab wax dëgg yàlla di wax ak ay nit ba noppi di leen wax loo xam ne wóor yow mi wax wóor na leen ne ñoom dégguñu ko loolu moom dëgg yàlla boo ko xoolee ci xel sax day xaw a doy waar xëy na jamono yi nga xam ne nit ñi moo sonne nañ jàng ne ñu bari dañuy dégg arab ak ci jamono yi nga xam ne moom déggoon nañu arab waaye jamono yii nga mën a taxaw di wax ak ay nit naa leen ragal leen yàlla moytu loolu lii di ko wax ci arab ñoom ñu ne xewu di la déglu ay njóobeen yu xamul dara ngay ba sonn moo tax dañuy waxtaan rek ndax xamuñ li ngay wax ni dañuy waxtaan ndax xamuñ li ngay wax loolu xel nangu nit wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi yàlla ne musuma yebal kenn ci aw nit loolu dama naan boo demee na nga wax seen làkk na nga wax ak ñu dégg waaw bu yàlla doon yónni ab yonent ci ay wolof dana boo demee na nga wax wolof bu dee ci ay pël wax pël loolu la xel nangu de waaye jàkkaarloo ay nit di leen xutba ñenn ña daan ne waaw xutba bi maanaam sax du ngir nit ñi xam ko waaye man xutba bi ma jimmi farata la rek nii
ak jaamu yàlla la maanaam jàng gi imaam di jàng xutba bi képp mooy ak jaamu yàlla waaye du ngir nit ñi xam ko waaw soo baa kon lu tax ñu ciy soññee lu tax xutba yi ñu nekk di ci soññ xutba yi ñu xutba ci arab dañ ciy sonn ci soññee di fàttali di ko dëppale ak actualité kon koy jëru ko ndekam yow bëggoon nit ñi dégg pour xutba bi daa mel ne alxuraan nag xam nga alxuraan moom ki ko jàng même bu fekkee xamul li muy wax ak li muy wax tamit jaamu yàlla bu rëy la bal mooy jaamu yàlla gi gën a mag sax nga xutba dafa xutba bi dañ koy jaamoo yàlla ci jàng gi nii rek waaw bu dee nag ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa koy dégg sëñ Cheikhna Abdou naa moom la ñu ne ko waaw xutba yi mu ne xutba ma ne xutba yi lu tax xutba yi ñuy def ci wolof yonent bi mosu koo def voilà maanaam musta xutba musta ci weneen làkk ñu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta toog ñoo xam ne duñ ay arab bi maanaam ki jekk yonent bi is nga mas naa taxaw ci am mbooloo di wax ak ñoom ci làkk wuñ déggut mooy nangu mooy ku jàkkaarloog ay nit wa dëgg leen soññe leen luñ xam léegi xutba yi dañuy gis sax xutba boo xam ne imaam ji taxaw ci xutba ci moom ci ba jëmmi boppam li muy xutba sax maanaam des na koo dégg na daa jël téere rek boo xam ne dañ faa dajale ay xutba rek di xutba nii muy dem loolu nag wax dëgg amul njariñ nag waaw boo bokk ci am mazhab it nag léeg-léeg masala yi day mat di sonne nag day mat di xool di ci xalaat nag di xool wér ci mazhab Maalik moom moo ñoom dañuy wax ne moom doonte ay tëx sax ñoo toog ay tëx ñoo nekk ci ajuma ji di julli sax du tee dañ koy wax ci kaw dañ koy wax ci arab nga ne ñoom sart ji moom nit ñi xam ko waaw nit di leen waar boo noppi ne sartoo ci nit ñi xam ko loolu lu xorom la fi man waaye ñu ngi noonu waaye ñoom boo xutbaa ci lu dul arab dañuy wax ne wérul alhamdulilah léegi de wax dëgg même ñi bokk ngirum Maalik boo ñëwee yu Tuubaa gi imaam bi yëpp dañuy xutba ci wolof moom waaw dañuy xutba ci wolof wax dëgg yàlla ndax loolu gis dong la du waxee yàlla du waxee yonent sallallahu alayhi wasallam gis-gis la ijtihaad rek la nit nag mën naa ijtihaad moom mooy def la nga man rek amul benn texte waaye ijtihaad la góorgóorlu alhamdulilah xëy na dañoo jàpp ne loolu moo wér ci ñoom rek yàlla ngul ñëpp ñiy xutba ci làkk yëpp kon day njëkk julli gi waxoon naa ne lay cosaan li mooy xutba ba daraan mujj waaye wattandi ko rek nit ñi di yittewoo àdduna ñu xut bu si nga lu mel ne Korite ak Tabaski imaam bu sëlmalee donc nga gis njóobee di yàkkamti di tàmbalee rendi seeni xar su ko dee bu dee Tabaski te imaam rendeegut duñ am yoolu Tabaski dana sukkandiku imaama yilimaan ja ala xawsin ci ak xala aw asan aw yet loolu dañ ñuy roy ci yonante bi dafa yoroon aw yet ab ndokk bu mu daa sukkandiku ñu di ko ci roy waaye toog fii awwaliha ci njëlbeenul xutba bi wa fii wasatiha ak ci diggam ba waa imaam buy balaa xutba imaam bu duggee jàkk jara day njëkk a toog waaw kon nga ne buy xutba day jug taxaw tàmbalee xutba bu defee xutba bi daa di toogaat bu toogee daa toogaay boobu muy woon ñëkku na day toog ngir ñaan wala dara déedéet da ciy roy yonant bi rek day toog tuuti rek daa di jugaat xutba wattu xaamuxuma nag ne jimmi ñaan dañ koo teer wala nang waaye daa am ñu defe ne jimmi toogaay boobu imaam daa toog ngir ñaan wala daa am ñaan gu ñu joxe wala dara wat xaama def na taxawal asalaatu julli ga inda faraqiha fa noppik imaam ci xutba ba wa julli al imaamu yilimaan ja rakaatayni yaari rakka yajharu yoo xam ne day béral fiihimaa ci ñoom ñaar bil qiraati njàng ma yaqra'u sopp nañ mu jàng fil uulaa ca rakk bu njëkk bil jumaati ci yusabbihu wa naxwiha ak yu nuroog moom nekkul yusabbihu dong de wa samseeg loo man rek wa fi saa sopp nañ mu jàng ci rakkam ñaareel bi hal ataaka hadiisul gaasiya moom it wa naxwiha moom it wa samseeg loo man rek baax na fu ne mu jàng lu mel noona loo ca mën a jàng daal moom baax na bu defee faaw nga jàng ci lool rek loolu dañ koo isaa jaatal munaafiquun ak yee ci aju yëpp jàng rek baax na wallahu taala boo léegi nu àggale ci tàmbale ci juma gi jàll kon boo léegi ñu ngeta ci wa yajibu sa'yu ilayha ala man fi l-misri wa man ala thalathati amyaalin minhu fa aqalla
allahu a'lam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye dëkk Touba Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee yaa ngeen jëf.